ndax yàlla ban ba ni bëret bégal la fay la ngeen ji fay gis naa te yéene moo rafet yàlla na nga am fay bu rafet yàlla na nga mel ni ab nawet bu barke am te ñépp bay dangay murit bu rafet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki àddina rawatina mbokki Sénégal noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baal xaq te di ko sàkku ci yéen gannaaw loolu ñuy santaat sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu tawfiqal kàttanal nu ban mën a toogaat fi ak yéen ci seen jotaayu diine di wax ak yéen di dool di ko ñaan rek ci kàttanam googu mu gën ñoo dëgëral ban mën a àggale weer wi nit nga xam ne noonu lañ ko doore waaye ñu mën a màng mboolem njariñ yi ci nekk yëpp ak mboolem tuyaaba yi waaye lépp luy nuur ab safaan yi mu musal ñu ci ba duñ ko jege fenn di dellu di ko ñaan ci yërmandem ak ci sañ-sañam jàngoro ji nga xam ne moo lëmb réew mi di coronavirus wala covid-19 nu ko ci mën a wax rek moo xam ay na fi jugee rek di ko ñaan suñu borom mu jëlee ko fi ci nit nga xam ne noonu la gën a gaawe képp koo xam ne jot na koo dal yàlla na ko suñu borom saafara képp koo xam ne dalagu ko it yàlla na bum ko dal ba faaw. bu ko defee mbokk yi waxoon nañ leen démb nit nga xam ne mooy warteefu jullit bi ci koor war gi koor war ci jullit bi ba waxoon leen lan mooy farata yi ak sunna yi ba wax sax fan la koor wàcce ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam fan lañ ko farataale ci moom ñu waxoon leen nag tey dañuy indi ngëneel yi njariñ yi ak ngëneel yi bu ko defee dañuy njëkkee ci njariñ yi koor dafa bari ay njariñ lool nan bàyyi xel ne jëmmi koor waxuma sax woor weeru koor waaye jëmmi koor maanaam dafa bari ay njariñ yoo xam ne yi alquran wax ak li ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax yoo xam ne benn rek ci njariñ yooyu jaroon na nit ki di woor waxantama laag nag muy njariñ yu bari yoo xam ne yëpp dañoo daje ci biir koor yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne asiyaamu junnatun min an naar ka junnati ahadikum min al qital woor day fegal nit ki sawara nit ki nga xam ne noonu lay fegale kenn ci yéen nit ki nga xam ne kenn ci yéen noonu lay fegoo ci xare lépp loo xam ne mën na laa musal ci xare wala lu ko nuru ñu di ko wax junna koor it noonu la mel ci nit ki ci digganteem ak sawara dalay musal ci sawara yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxaa ne man saama yawman fi sabilillah azza wa jalla zahzaha allahu wajhahu anin naar bi dalika al yawmi 70 xarifa mu ne képp koo xam ne woor na benn bis ngir jëmmi yàlla sun borom subhanahu wa taala te yàlla rekk tax sun borom dana soril si jëm sawara lu tollu juróom-ñaar fukki xarif xarif ab saison la ci ñeent saison yi nga xam ne ñoo am ci année bi yëpp mën naa nekk ci novembre wala ci décembre le 23 le 24 wala le 22 le 23 ci diggante yooyu ci novembre wala ci décembre dañu wax ne sax mooy ci jamonoy sedd taw boobu di njëkk taw ci jamono yooyu la naam xarif waaye lu ñu mën a xew ba muy juróom-ñaar fukki yoon nga xam ne mel na kon juróom-ñaar fukki at yoo xam ne suñu borom dana sori si jëmm ci sawara kon loolu rek jar na woor mu waxaa ne inna lissaimi inda fitrihi daawatun la turad woorkat bi day saa bu wooree ba waxtu dog jot mu yëg ci ñaari loxoom tàllal ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala ñaanam googu suñ borom dana ko nangu kenn du ko delloo woorkat ak ñaanam suñ borom du ko delloo nit ki nag mën naa ñaan suñ borom nangu ko
te du gis lam doon ñaan fa sensé fekk suñu borom xool na laneen lu gën lam doon ñaan mu wutale ko ko wala fekk na am na musiba mu ko naroon dal suñu borom wattale ko musiba booma waaye ala kulli xaal moom ñaan googu suñu borom dana ko nangu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu waxaat ne aljana am na benn buntu boo xam ne ñu ngi koy wax buntu Rayyan buntu boobu dañ ko def spécialement pour ñi nga xam ne ñooy woorkat yi maanaam woorkat yi lañ ko jegleel inna fil jannati baaban yuqaalu lahu Rayyan yadxulu minhu saa'imuna yawma alqiyama nee na bu kere ga yawma alqiyama woorkat yi ñoo ciy dugg te bu ñu dugg ca buntu boobu la ñu awee laa yadxulu minhu ahadun gayruhum te nee na buñ ci duggee amul kenn koo xam ne dana duggaat ñoom ñooy dugg bu duggee ba jàll ñu daal tëj buntu boobu nga xam ne kon ñoom rek lañ ko jegleel nee na yuqaalu ayna saa'imun dañuy wax ana woorkat yi bu ko defee ñoom ñëpp fa yaqumun ñu jug laa yadxulu minhu ahadun gayruhum kenn du dugg ànd ak ñoom ku dul ñoom rek fa ida daxalu uxliq bu duggee ñu daal di tëjaat buntu bi fa lam yadxul minhu ahad keneen du duggaat kon loolu rek jar na woor buntu boo xam dañ ko jegleel ñiy woor rek bu kër ga yema am ñoom ñoo ci aw buñ xasee jàll keneen dootu ci jaar koor am na njëriñ yoo xam ne ci ruux gi rek la ñeel am njëriñ yoo xam ne solidarité la am njëriñ loo xam ne it ci wér-gu-yaram la bu njëkk bi ndax nit ki saa bu wooree loolu da koy dolli ak muñ ndax bàyyi yi mi bàyyi yi nga xam ne tàmmoon na ko ci aada di ko def xëy suba ndékki bëccëg nga añ ak yeneen yu sew sewaan yi ñu ciy boole ak yeneen activité yi nga xam daa nga ko daa def te koor gi xañ la ko yooyu yëpp nga di ko muñ kon koor gi am na njariñ lu mag ci ruux gi te muy da lay dolli ak muñ beneen bi mooy day tax nga mën a contrôler sa bakkan fi bëgg mu afi rek lay aw ndax bakkan saa bu reggee day naqaree jubbanti ndax boobaa day bëgg tëdd wala nelaw ab nooferaay rek lay bëgg waaye saa bu xiifee moom danga ko mën a organiser nekk nga xam ne loolu nga ci bëgg lépp suñu borom mën na laa dimbali nga amee ko ci ni nga ko bëggee kon koor it loolu bokk na njariñ day tax nga mën a tërbiyee sa bakkan ni nga ko bëggee bokk na ci njariñ yi nga xamee ne mooy li ma waxoon ci solidarité bi bennoo gi dajaloo nit ñi koor bokk na ci njariñ yi nga xam ne dana ko def muy bokk na ci yi nga xam ne dana ko def ci solidarité bi ma doon wax sànq muy dajale nit ñi ak bennoo day tax ñëpp na su doon benn xeet wi yëpp ndax boobaa kenn ku ne da nga xam ne amoo loo mën a jaay sa morom waaye ni ki noonu amoo loo ëppalee sa morom da nga xam ne yéen ñaar ñëpp xiif bi yéen a ko bokk xiif muy metti ngeen bokk wenn waxtu woo xam ne moom ngeen jàppandoo koor bokk wenn waxtu woo xam ne moom ngeen di dog te it koor day jur ak maandu ci diggante nit ñi koor day jur ak cofeel ak yërmande ci diggante nit ñi dana tax ñi nga xamee ne xëy na suñu borom am na lu mu leen may ñu am ko ci alal bu koor ñëwee ñu gis xëy suba ba jant bi soo lekku naanul loolu war naa mën a def ci seen xel ñu ne kon ndeke ñi nga xamee ne ay néew di doole lan diiru at mi yépp wala seen diiru dund lii la ñuy daj ndeke loolu dana tax kon ñoom ñu mën a war a mën a dimbali néew ji doole yi koor day rafetal jikkoy nit ki bokk na ci njëriñ yi nga xamee ne koor mën na ko def ci wér-gu-yaram nit ki muy dafay laabal ak mbàqam ba taq-taq yi nekkoon yépp day mujj set wicc ndax boo dee tegale di lekk xëy suba ngay lekk bëccëg ngay lekk guddi ngay lekk booba taq-taq yi ngir mu set day jafe ndax diggante boobu nga xam ne war na caa mën a set lekkaat nga leneen loo xam ne xëy na am na lu ci rax loo xam ne bokku ca waaye boo wooree xëy suba di ko tàmbalee
fi njëkk jant di fenk ba fi jant bi sowe diggante boobu lekkoo day daal di seetal sa biir seetal sa mbàq ba mu set wicc koor day wérale day yokk wér-gu-yaram ci nit ki loolu médecin yi xam nañ ci dara te it koor dafay seetal yaram wi ci ndesit mu yi ma doon wax sànq dafay génne yi nga xam ne dafa nekk ci biir doomu aadama yi te bokk ci te yëpp koor da koy dindi daana musal ci diw gu bari gi daa dajaloo sa yaram ak graisse ak sa cër yi diis gi mu daa diis sa yaram wi diis gi mu daa diis sa biir bi diis gi mu daa diis ci bari loo jëfandiku rawatina ci xeetu ñam yi nga xam ne dañoo bari diw wala dañoo bari graisse yooyu yëpp koor dana la ci musal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suumu tasixu woor leen bu ko defee de da ngeen wér kon mbokk yi dañoo amul yéene tey indi leen njariñ yi ak ngëneel yi waaye xam naa dañuy yem ci njariñ li rek incha allah ndax bañ mu gudd bu ko defee bu suba ñu dikk ak yéen ci ngëneel yi ndem soom na suñu borom subhanahu wa taala di ñaan suñu borom mu def ñu fekkewaat ko mu bàyyi ñu fi ba waxtu wi ci suba incha allah ñu mën cee àndaat ak yéen ci seen jotaayu diine di leen jox dig daje suba ci waxtu wi incha allah di ñaan suñu borom mu nangu ñu suñu jaam yàlla nangu ñu suñu koor jéggal ñu te li nga xam ne mooy jàngoro ji ni ma ko waxee ci njëlbeen mu jële ko fi ci nekk nga xam ne noonu la gën a gaawee kum dalagutoon suñu borom musul la ba du la dal waaye kum daloon suñu borom saafara ko wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu